jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. gis naa seen commentaire yi di wax waaw waxal Moussa Bala Fofana dage bi nga xam ne moom moo ko fal nangam sangam lan moo tax dafa am ay nit yoo xamante ne dañ leen di yóbbaale rek ñi fërërëri rek di dem parfois duñu xam de mais ñoom dañuy gis benn affaire rek ñu topp kii bi ba pare na bëgg ko imposer ñëpp na page bu ñu dem ne la yow waxal ci lii yow waxal ci lii benn il faut arrêter d'imposer nit ñi seen ay sujet ci lan la ñu war a débattre fii nii ñun ñëpp dañ fay dox daje réseau social la donc ku nekk am nga liberté wu traiter li la neex comme ku nekk am na droit suivre la ou pas seetaan la ou pas rien n'est obligé nit ku nekk fi sa intérêt nekk wala fi nga xam ne fii kat lu mu bon dinaa fi reetaan dinaa fi jëlee xam-xam dinaa fi am information peu importe yow yaa xam li ngay ut di nga fa toog n'est-ce pas loolu benn la ñaareel bi ki nga xamante ne moo tax ngeen di wax dage boobu noonu du dage bu bees dage la boo xamante ne ministre yi daf ko fa fekk ok am na lu mu wax mais du moom rek da ngeen fàtte ministre affaires étrangères bu mu demee di visiter locaux yi defal naa leen fii vidéo di leen wax ci dame bi soxna Ami Mbacké def na vidéo yéen a ngi fàttaliku interview bu mu defoon temps campagne électorale bi lii la waxoon. dañ fay gis candidat yoo xam ne nag ñoom gëmuñu ñaan ñoom pour ñoom taxaw wax kilifa yi lu bon dugg ci ab dëkk màggaloo benn kilifa bankoo say oom nuyu sëriñ mu ñaanal la façon boobu lañ gis yëfi nag choix la. man de man Mbàkke li ma xam mooy ku cof sama sëriñ ma bàyyi la nga daanu ba diri la ci ban bu takk lu bon. te gis naa fi candidat boo xam ne guddi la fi ñëw taxaw Mbàkke wax soxlaam dem. xamul fu sëñ Muntaxa nekk. xamul fu sëtu sëñ Touba nekk. xamul fu doomi sëñ Touba tëdd jumaa ji tegu fa tànkam ne serait-ce que dugg ziar. dama jàpp muy candidat Diomaye Faye. donc gis ngeen kii mooy dage fi nga xam ne moo di ministère affaires étrangères ministère yeneen yi yëpp dage yi fa nekkoon ñoo fa nekk ba léegi primature Amadou Ba ki nekkoon dage am ba léegi nii moo nekk dage bi présidence de la république dage bi ba léegi moo fa nekk parce que dama leen di wax lan mooy dage mooy directeur de l'administration générale et des équipements donc moom dafay gérer xaalis bi nga xamante ne mooy fonctionner loo ministère bi wala présidence de la république par exemple donc moom lépp li nga xamante ne moo di fonctionnement wu direction yi service yi projet yi nga xamante ne ministère bi mu ngi koy mener seen financement budget bi ressources humaines yi maanaam recrutement bi am ci biir personnel bi nga xam ne moo nekk ci ministère bi moom mooy gérer loolu noonu yépp donc ñooñu da ngay ñëw rek ka dàqale te ñu am ay portefeuille yoo xamante ne financier yu ñu leen dénkoon mënul demee noonu il faut que mu am benn contrôle bu am ba pare loolu benn la ñaareel bi mooy dage fonctionnaire de l'État la président de la République moo koy nommé premier ministre mën na proposer ministre bi nga xam ne moom la na war a collaborer aussi mën na proposer président de la République mais finalité bi président la donc bu ñu ñëwee di leen di wax ne Moussa Bala Fofana moo nommé benn dage bu bees nangam ce n'est pas vrai du dëgg beneen bi mooy dafa mel ni y a un petit règlement de compte bu nekk di am entre ay ñeneen nit yu bokk peut-être ci parti wam ak moom wala da yoo xamante ne dañu ko ciblé instant bii nii peut-être bon loolu seen yëf la man je répète tout le temps je ne suis pas militante et d'ailleurs peut-être ñàkk nekk militant boobu noonu moo ma mën a may muy jël recul bi wala sax moo mën a tax ba am na yoo xamante ne du ma ci bëgg dugg tey ñu nekk Pastef peut-être bu ñu amee lu ñu bëgg a régler ñoom la mais sincèrement ma li ma ci jublu mooy ñi nga xam ne xamuñu te dañ leen di yóbbaale rek mu leer ci ñoom ok léegi nag il faut aussi peut-être ñu gën a raisonnable parce que tey jii toog ne waaw ñun ñoo xeex ñun ñoo def nii mais et puis quoi encore donc yow bi ngay xeex dafa am loo doon xaar en retour wala yow parce que yow yaa nooy lacrymogène wala yow yaa dem prison wala dara yow yaa gën a légitime keneen nit ku nekk ak sa niveau ak sa level bu fekkee te tey ki nga xam te ne moom lañ fal directeur wala ministre dafa moom li mu bind ci projet bi ba tax projet bi doy la ba nga xeexal ko wala nga voteel ko mais yow gënoo ko légitime
donc foog ñu dal tuuti aussi parce que gis naa ñu bëri depuis ñu fal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp réew mi ku nekk da ngay dóor sa dënn di wax ne waaw man maa def lii ñun ñoo def lii yow defoo lii fii kenn gënul légitime kenn. On est des patriotes du loolu lañ wax donc patriote don de soi pour la patrie bi ñuy wax kenn du jël otage kenn du wax ñi nga xamante ne ñoo jiite lan la ñu war a def contrôle oui am nañu droit ñu contrôler ndaxte loolu yàqu dara ci confiance bi ñu am ci ñoom en tout cas loolu laa bëggoon mu leer pour ñi nga xamante ne xamuñu ñu xam ne DAGE lii mooy mission am lii moo ko tax a jóg kan moo koy nommé ak aussi DAGE yi fi nekk ci ministère yëpp kenn jógee gu fi ñoom ñi door a ñëw ñu ngi liggéey ak ñoom ambassadeur yi nekk bitim réew partout te ex-président nommé woon leen ba léegi ñoo fi nekk xam naa waa diaspora bi nañ ci profité waale buruxlu fii di ci commenter ñun kay sonn nañ xam nañ ne ñëpp sonn xam nañ ne problème yi y en a partout mais c'est une petite équipe bu xamante ne dañu war a gérer problème 18 millions de Sénégalais yu nekk Sénégal ak bitim réew donc faudra peut-être ñu def nànk wàññi tuuti agressivité bi rentre dedans bi ñuy def ak surtout attaque personnelle yi nga xamante ne ñu ngi koy def yeneen nit yi falaa yem na bon j'espère que au moins am na lu leer tuuti ci seen bopp ayca maa ngi leen di defal vidéo ci visite bi nga xamante ne Jean-Luc Mélenchon mu ngi koy def Sénégal bis ni ki tey ak conférence bi mu wax a def ak ki nga xamante ne moo di président parti bi di Pastef monsieur Ousmane Sonko dinaa leen defal aussi vidéo BRT bi laajoon ngeen ma ko ayca à tout de suite